alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin bokki jullit yi fi teew yëpp bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bés bi noo ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di am mbégte lool ci bokk gi teew ci jataay bu mel nii waaye muy jataay boo xam ne it jataayu cant la kon li nuy jiital mooy sant sunu boroom ci teewe gi ndax dafa bokk ci jataay yi nga xam ni sunu boroom dafa bind ay malaayika yuy wër ci kaw suuf ngir di wër jataay yu mel nii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni yàlla dafa bind ay malaayika yoo xam ni dara du seen liggéey lu dul wër jataay yi yu mbooloo dajaloo di fa tudd yàlla bu ñu gisee jataay yooyu dañuy wootante ci seen biir ni dikk leen ci li leen taxoon a jóg buñ ñëwee dañu leen di peeg ak seeni laaf toog fa ba jataay ba yëkkatiku ñu door a jóg bu ñu demee ci seen boroom sunu boroom dana leen laaj ni leen te moom mi leen laaj sax moo leen gën a xam la mu leen di laaj waaye dana leen laaj ni leen ana nu ngeen fekk sama jaam ñooñe ñu tontu ne ko ñun de dañu leen a fekk ñu di la réyal di la sabbaal di la sellal di la sant ak di la ñaan nee na sunu borom da leen di laaj ana la ñuy ñaan lu mu doon ñu ne ko àjjana la dañ fekk ñu di la ko ñaan nee na mun leen ndax àjjana jooju ñu may ñaan gis nañu ko ñu ne ko déedéet gisuñ ko de mu ni leen ana bu ñu ko gisoon nu ñuy def ñu ne ko bu ñu ko gisoon day lu ñu defoon danañu ko yokk mu ne ana lu ñuy muslu ñu ne ko safara de la ñuy muslu mu ne ndax safara soo suñuy muslu dañ koo gis ñu ne ko déedéet gisuñ ko de mu ni leen bu ñu ko gisoon nu ñuy def ñu ne ko bu ñu ko gisoon de lu ñu ko ragal mbaa ñu daw ko rek danañ def lu ko ëpp sunu borom ne seeral naa leen ni loolee ñu may ñaan muy aljanna may naa leen ko loolee ñuy sàkkoo muslu ci man muy safara di musal naa leen ci nee na bu boobaa danañ ko ne diw de dafaa jaar képp ittee ko fa andi waaye moom bokkul ci jataay ba sunu borom la ma leen tontu mooy ulaika al qawmu la yasqa jalisuhum ñooñu ñooy mbooloo mi nga xam ni ku jataayoo ak ñoom sax doo texee di loolu kon ñun ak cant la ci noonu ñu fekk jataay bi loolu mooy leen jëkk a sant suñu borom muy jataay bu am solo it ngir xol day xumaag ni weñ di xumaage xol bu xumaag nag ci ñaari mbir lañ koy gisee muy di def ay bàkkaar nit koy defi bàkkaar lu ci ëpp bu ko yëgee ak bu ko yëgul xolam dafa am taas-taase xumaag di defi bàkkaar wala mu sàggan ni gis na ne lu baax nam ci saware woon sawareetu ko ci loolu bu ko nit yégee ci xolam na yëg ne xol bi tàmbali naa xumaag bàkkaar nag xol bu mu xumaagal jéggalu yàlla moo koy xacc xol boo xam ne càggante moo ko xumaagal delluwaat ci yàlla ci jotaay yu mel nii moo koy xacc kon jotaay yu mel nii lu am solo la ñu di ko dajaloo di ko def jataay bi jataayu sikar la te jataayu sikar mooy jataayu malaayika yi
ab safaanam mooy jataayu ay neen ak i caaxaan di jataayu seytaane yi jataayu seytaane yi moom la sëriñ bi mooy tandikuloo ndaw ñi ci tasawudu sixaar di leen wax ni leen wajj tani bu majaalisa saqaawa mooy bépp jataay boo xam ni ay neen nga fay jële ak i caaxaan ak i werante ak i xuloo ak i bañante jataay yooyu jataayu seytaane la waaye dafa mel ne jataay bi génn na ci jataay bi loolu mat naa sant yàlla bu baax jataay bu mel nii dana tax nit aw làmmiñam mucc ci diir bi mu fi nekk mën ngaa mucc ci jëw mën ngaa mucc ci fen mën ngaa mucc ci rambaaj mën ngaa mucc ci wax lu ñaaw kon jataay bi nu mu toll rek bénéfice bu rëy la bénéfice bu rëy la ci nit ki ngir yooyu yi mu mucc te nit suñu borom daf ko bind mënta ñàkk a wax fokk muy wax boo waxut lu jëm ci yàlla it fokk nga wax lu jëm ci leneen kon ku suñu borom baaxee nga toog ci jataay boo xam ne la nga fay wax lépp lu neex yàlla lay doon malaayika yi toog di ko déglu loolu ak cant rek ci war te am na benn sëriñ bu ñuy wax Maaruf Alkarxi yi da daan wax ni sunu borom bu nammee ci ab jaamam aw yiw daf koy ubbil buntub jëf tëjal ko buntu werante waaye saa bu nammee ci jaam bi ab safaan buntub werante la koy ubbil tëjal ko buntub jëf fu ngeen fekk mbooloo ñu dajaloo di coow di wax di werante ba jant so ñooñu sunu borom tëj na ci ñoom buntub yiw ña am taw feexi nag toog di jàng alxuraan jàng xasida ba amuñ sax wax farata amuñ jotu sax wax farata ñooñu nañu sant yàlla te xam ne suñu borom ubbil na leen bunt bi yiw kon loolu lu mat a sant suñu borom la te tasawuf lépp nag jëf kepp la du ay wax kuy wax Daxaak ibnu Musaahim da daan wax ni ñi leen jiitu woon de ñoom dañu daan jàng sàmmoonte di jàng ak mbaax jàng jëf ju baax waaye jamono gi ñëw ci kanam joo xam nit ñi la ñuy jàng mooy wax ju bari ak i werante dañuy jàng te imam Malik da daan wax ni werante ak dàggonte baaxul ci dara ba ci xam-xam sax da daan wax ni ba ci werante ci xam-xam sax dafay indi wow xol di indi ak bañante ci diggante nit ñi kon loolu jotaay yu mel nii ginnaaw mooy fanq yu mel ne lu mat a fonk la te jàpp ko bu baax ak fukki loxo kon guddig la goo xam ni guddig kuréeli xasida yi la ci biir looy ñu cërale ko sëriñ Mouhamadou Moustapha mi suñu borom tànnoon mu doon njëlbeenu xalifa sëriñ Touba loolu bi ñu waxee bu ñu tuddee ñaar yooyu rek dafa am lu sama xel di dem muy fànnuk tarbiya la sama xel daal di dem ngir dafa mel ni bu jëkk bi muy sëñ Modou Moustapha mi ñu ko tuddee royteef lay tekki muy ne nit ki war naa am royteef bu mu teg ci kanam bi ko roy njàngum xasida la muy tekki mooy royteef bi boo ko amee ba noppi daf laa war a taqale ak yàlla sikar guddi ak bëccëg suba ak ngoon léegi ñaar yooyu ci éléments yi tarbiya yi lañ bokk mu doon luñ ittewoo ci jamono ji ndax yàqute ak jamono ji kenn nattabliwu ku ne xam na jamono ji fi mu toll ci ak yàqu ak nit ñi sore guñu sore mbirum suñu borom ak jeng guñ jeng jëm ci gëm matériel madda ay jamono lépp wéroon waaye jamono bi ñu toll lu ëpp ay fals la lu bari wéretut ay jamono nit da daan jàng xam-xam ngir fas yéene koo jaamoo yàlla jamono bi léegi bii nit dana jàng xam-xam ngir werante ay jamono nit da daan toog jaamu yàlla digganteem ak yàlla képp mu doon lu sell digganteem ak borom jamono bii nu toog nit mën naa fanaane toog di jaamu yàlla waaye fekk day làq ci ay projet adduna loolu lépp ay yàqu-yàqu la yu am ay jamono ak noonu diggante nit ki la daan nekk ak seytaane jamono bi nu toll sunu borom nattu nanu ba noonoo gi doxatul sax diggante nit ki ak waxuma la sax seytaane waaye diggante nit ki ak yéefar yi sax doxatu fi waaye diggante jullit ak jullit lay dox
loolu am natt la bu yàlla def ci àddina bi jom bi ñu toll nii noonoo gi ci diggante jullit ak morom ja fi la dox te suñu borom benn noonu la ñu jàppale woon muy seytaane inna sheytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwa benn noonu la ñu jàppale woon dem nañ ba nag noonu boobu waxatuñu ay waxam waaye noonoo gi ci biir jullit la nekk mën a dem ba ci biir turuq yi mën a dem ba ci biir kër yi mën a dem ba ci biir diggante boo xam ni ak noonu waru fa woon a xaj kon loolu delluwaat nag seet nuñ defarewaate nit ñi lu am solo lay doon muy ay guerre yoo xam ni amul daanaka amut ba àpp te nit dañoo soxla ci moom ak ñor soxla ci moom ak ñaw soxla ci moom ak yeewute booy wut adduna soxla nañ ci yow ak ñor booy wut àllaaxira soxla nañ ci yow ak yow ak ñaw benn bis sëñ Mustaam sëñ Saliou dafa ma doon waxtaanal ci mag ñi sëñ Tuubaa ba mu waxee seen i jikkoog seen i melukaan bu bàyyi ma ne ko man de li ma gis mooy kon mag ñi dañu noo gënoon a yeewu mu ni ma dafa mel ni Sëriñ Tuubaa ak yeewu teeku gën a ñor ci ab taalibeem ci am njàng ci ab xam-xam daal di ma ndax xam-xam nit mën naa xam te du ko jëfe waaye yeewu ba noppi di dof mënta ànd kon ak ñaw nag li muy tekki mooy boo jógee ngir dara nga xam la la tax a jóg léegi def ci sa itte jëpp fas yéene am ko képp na la ñor nit bu jógee ñëw ci réewi tubaab yi benn muy sàkku ci xam-xam mbaa muy sàkku ci alal sàkku xam-xam ukkut ak jël si ay aada mu bi ci aada jëlal xam-xam bi te dem boo jógee dem ci réewi naar yi di jàngi jëlal xam-xamu diine te dem sa yoon waaye ay aada kenn du ko jëlul jàngi fenn te suñ histoire réew bu ñu ko jàngee danañu xam ne lii ñun jëkkewuñ ko muy jóg dem ci bitti di fagub dund ndax boo xoolee histoire Sénégal portugais yi ñoo fa jëkk a ñëw ci ab tubaab buy ñëw ngir commerce si ña ngi fa ñëw ay weer ay 1360 lañ ñëwoon Sénégal ñoom portugais yi ginnaaw bi la fa hollandais yi ñëw ba ñëwee sanc Gorée ginnaaw hollandais yi la anglais yi doog a ñëw ginnaaw anglais yi français yi doog a ñëw ñoo fa mujj ñëw waaye ñoom dañoo ñëwoon di commerce jënd si ay or di jënd iwaar di jënd ay der di jënd ay daakaande yu mel noonu di ko yóbbu loolu nag kon ñu xamee ci ne ñun jëkkewuñ ko te duñ ko mujje muy jóg ngir di fàggu ji ab dund waaye nag ñoom seen immigration dañ ko lijjanti gaaw jël la ñuy wut dem ñibbiwaat seen réew tabaxal ko léegi moo tax ñu itam fulla jooju rek nañ ko jàng ci ñoom ba tey jàng fulla yi ne dafa am lu ñu tax a jóg lu ñu soxla rek waaye solo wuñ seen culture solo wuñ seen dara alxuraan nag buñ xoolee ñetti xaaj lañ koy xaaj borom xam-xam dañ koy xaaj ñetti xaaj dana alxuraan yonente bi nee na suratul ixlaas taadilu sulus alxuraan de buñ ko xaaj ñetti xaaj ba mu ne sulusul xuraan lay yemul dafa am ñu ko gisee ni alxuraan kat ñett yi la tawxiid la benn xaaj bi ci des ay àtte yu muy joxe la beneen xaaj bi ci des ay xissa yu muy nettali la kon xissa mooy buñ xaajee alxuraan ñetti xaaj benn bi ay xissa la yu muy nettali kon alxuraan sonn gi mu sonne ci xissa yi ak ni mu ko ñoree danañ ci xamee royteef li muy tekki ndax xissa du dara lu weesu nettali la ni la kii kat fii la jaaroon fii la mujj kii fii la jaaroon lee la ca amee kee fee la jaaroon lee moo ko ca fekk xisa dara du loolu yonent yi mu koy tudd yépp dafa bëgg ñu doon royteef ci moom rek te nit ci kaw suuf dafa mel ni kuñ fab tëj ko ci ak kees dem ba ci digg am manding ñu wàccee ko fa biñ ko wàccee bi mu kër-këree ba ni kulbét xamut ba xam penku la jóge wala soow wala ndijoor wala càmmoñ xamut ba xam kaw wala suuf xamut fu muy jëm mu nekk ci jaaxle googu yi ak ngëlëmte googu yi ci yërmaande yi suñu borom la suñu borom yebale ndaw lu ko war a wommat ngir yóbbu ko ci kër gum mën a dalloo muy yónni gi mu yónni yonente yi nit ki nag boo ko suñu borom defalee tawfeex ndaw yooyu yi ñu yónni ngir ñuy gindee dana leen d'accord waaye nag
bu ñàkkee tawfeex it day gàntal ñooñu continuer ci ay làmbutoom ak i kër-këram rek. kon yonente yi lay suñu borom yónni ngir ñu gindi nit ki yoon wi ñu daan jaar ngir ginde it mooy yar tarbiya muy defare nit ki buñ ko yarul yar bu rafet bu tegu ci aw yoon dana sonal boppam sonal ay mbokkam dana sonal boppam sonal ay mbokkam sëñ Modou Gelo Ngel daan wax ni mën a wax ak bari wax ak réyu làmmiñ dañoo niroo te bokkuñ mën a wax ak bari wax ak réyu làmmiñ dañoo niroo te bokkuñ ka mën a wax saa bu waxee jariñ boppam mbaa mu jariñu bokkam ka bari wax mën naa wax ba wax lu am njariñ waaye desu ko jariñoo ngir day tànqal nit ñi ka réyu làmmiñ nag saa bu waxee dugal boppam mbaa mu dugali bokkam lu ci ne nag ci ab yar lañ koy jële yar mooy tax nite waaye bu ñeerul nit ki jamono bu ne mën na yëngutu ci loo xam lu koy lor lay doon mbaa muy lore mbaa boog muy yëngutu ci loo xam ni njariñ du ci génne bu ca lor génne bu ci njariñ du ci génne loolu moo waral ki nanguwut a topp njub gi nga xamante ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom la yàlla yónni woon yonente yi moo waral muy làmbatu lu ne mu jaamu ko dana jaamu xelam bi yoon lu ko xelam jox mu jàpp muy dëgg yii saa mu ñëw di jaamu matériel nga xam ne li muy yëngatu lépp pour am matériel képp moo ko tax di yëngatu waaye amul lu nekk ci ginnaaw loolu wala mu ñëw di jaamu nii la ko maam yi daan defe nga xam ni amul leneen lu mu cey gëstu wees daal maam yi nii lañ meloon may itam noonu laay mel jaan wala mu ñëw di jaamu wàllu économie muy lu mu war a am ci wàllu alal wala mu ñëw di jaamu société bi rek fuñ buur jëm rek mu buur topp ci seen ginnaaw loolu kuñ yëru teguñ ko ci aw yoon ci yooyu képp lay nekk moo tax nanu suñu borom dimbale ba woon jox nu boole noo kilifa te def nu nangu koo topp loolu tawfeex la ci nit ki te nit ci kaw suuf dafa mel ni kuñ tëj ci kër te kër gi benn bunt képp la am bunt boobu fokk ñëpp danañ fi jaar te borom kër gi mi ngi ci bunt kër bi di leen xaar te fokk ñu romb ko te boo ko rombee danañ la wisit ba xam ndax indaale ndax génnaale wala nga luñ doon bañ wala génne wale ko te fokk nga jaar fa al mawtu baabun wa kullu naasi daaxiluhu dee benn bunt la boo xam nit ñëpp ciy jaar yaa layta shi'riya ba'dal mawti maddaaru aka neexoon nag ma xam gannaaw bu dee bu ma jaaree ci buntu boobu ba noppi ana gën kër laa jëm waaye dee moom ab buntu la te ñëpp cay jaar boo fi jaaree ba jàll nag ana foo jëm ci gën kër ñaari kër fi nekk addaaru daaru naimin in amilta bima yarda al ilahu wa in xaalafta fannaaru ñaari kër rek a nekk muy kërug xéewal ci kaw nga doon def lu neex suñu borom mbaa kërug mbugal ci kaw nga nekkoon ci lu neexul suñu borom huma mahallaani ma lil mar'i gayruhuma ñaari béréb lañ yoo xam ni nit ki amul benn bu mën a tànn bu dul benn ci ñaar yi faxtar li nafsika ay yaddaari taxtaaru yaay tànnal sa bopp nag ginnaaw boo jaaree ci bunt bi ba génn goo ci tànn ci ñaari kër yooyu kon nit mi ngi ci biir àdduna di dem te fokk mu génn ci bunt boobu te bu génnee dina dajeeg borom kër gi loolu moom lu forcé la nga xam ne suñu borom daf ko tëral yaa ayyuhal insaanu innaka kaadixun ila rabbika kaddahan fa mulaaqi fokk rek daje gi mënta ñàkk ginnaaw nag daje mënta ñàkk nag nit ki war naa fexe di setal boppam di raxas boppam di lijjanti boppam ba nga xam ni bu dajee amee gàcce doom bokk na ci pexe yooyu nag jéem a topp royteef yonente bi ko suñu borom yónnee ñetti jumtukaay la yoroon yu muy defaree doomu aadama yi benn bi mooy alquran benn bi mooy sunna benn bi mooy jëmmi boppam alquran mooy lettre bi yàlla yónnee ay mbindeefam sunna mooy wax ji yonente bi wax daf ko leeral téere boobu di ko leeral lettre boobu moom ci jëmmi boppam it dafay jëf loolu yi mu doon leeral ci ay wax daf koy jëf ba nit ñi xam ne ndeke lii mu wax mënees na ko def royteef loolu lay tekki royteef li muy tekki mooy la mu la jàngal ci téere ba mu def ko ba nga xam ne ndeke lii mënees na ko loolu moo waral boroom xam-xam tarbiya yi
dañoo def royteef muy jumtukaay bi jëkk mooy kii tarbiya di defare moom na jëkk a defaru ba noppi mooy li wala fi wax naan bala ngaa yare da ngay yaru bala ngaa yare da ngay yaru sëñ Abdou Lahad ñëw na ci sëñ Bay Jaxate ay jamono booba tout tànk li saayir mu ne ko Abdul Ahad yal na saw fan gudd mbàkke nga wér te sax ci jàmm ko yiw ak jaamu yàlla gu wér farlul te wéy yal na ngay for dog bu sedd sa xol te mucc ci ayakum ndog sax ci jëf lu la war toppal sa mag Moustapha bul génn yow ndigalam ngir mag mu mag la mat ñëpp sëriñ te du war yar bii nga am yor ko biir ak bitti moo di sa kee moo gën ci yow nit ñu baax ak kër yu baax ak i jur sa bàyyi gën ñëpp tab yar dong la yor yoral yaram ba te koo gis dee ko sant ko yar sa bàyyi gën ñëpp ab yar ngir dalay jox a jox ab yar ba ngay am ab yar te doo mos yar ñu yëkkati bi yar di teg nit waaye moo gënu nit ñay teg nitub yar a kay jànnee ko yeew ak lor nijaay ndam yi nga am loo gis ñu am ko ci ndam xamal ni moo ko ci def ak cant war na gu wér gu tar loo gis ci am satumoo mii ci biir ak jëfu yiw xamal ni moo ko ci def ji wax ku nekk li bir ni ko nag fëxal te raw am nga ab yóbbal fëx ak raw a des ngir baaxi bokk di ab yóbbal na itte ji saral te wéy dëgg bul yem ci nijaay ki bàyyi ak ndey di sant ka doyloo seeni cër lu ko jar foo seeru kuy foo ka doyloo ab cëram nanga wut loo dolli yow ci sa cër bii ndax nga am cëri cër regaayu jàmbur ku koy doyloo ba lékku la xam buurub aras ka far ak mbër yépp yal na nu far kon dañuy soxla jëmm yu nekk ci sa kanam doon royteef bi di wax ngay dégg waaye mu di ko jëfit ngay gis mu meloo ko it nga gis kon loolu moom lañ def muy élément bi jëkk ci élément yi tarbiya ñu wutal ko ay moyens yu bari moom tarbiya ndax boobu moo ci jëkk waaye tarbiya ci waaraate xeetu tarbiya la jàngale xeetu tarbiya la tarbiya nit ci tamal ko ak tarbiya nit ci di ko gendiku ba xam li nga doon def ci moom mi ngi ciy def wala des waaye noonu lañu wutale sëriñ bi tarbiya ay melo yi ba ci jëkk mooy sellal ba ci bu ñaareel mooy ragal yàlla ak xam-xam akuk lewet ak xam responsabilité bi la yàlla yan nga nangu ko sëriñ Mouhamadou Moustapha mii nga xam ne moom la ñu cërale guddi gi yooyu yi ñu soxla woon ci cheikhul murabbi yépp dafa daje ci moom moo tax ni tànnuk suñ boroom dale woon ci kaw Abou Bakar ngir mu doon ki war a jëkk a wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te ginnaaw tànnuk suñ boroom googu yi nit ñi doog a tànn noonu yi la tànn gi dale ci kaw sëriñ Mouhamadou Moustapha ngir mu jëkk doon kii wuutu sëriñ Touba ci ginnaaw tànnu yàlla nag la nit ñi doog a tànn waaye fi ñu toll bu ñu bëggoon a jàng doxiinu sëñ Mouhamadou Moustapha it xanaa yaakaar naa du ñu amal njëriñ ñuy jàng naan nii la daan sole aw dalam mbaa nii la daan kaalawoo mbaa nii la daan waxe mbaa nii la daan doxe waaye alxuraan daf noo jàngal bu ñuy jàng jaar-jaaru nit ku baax danaan cuqet la ca ñor rek lañ ca war a mën a jariñoo rek mu jàngal na ko kon buñ koy jàng li ci gën a ñor mooy ñu jàng ci moom ragal yàlla googu yi nga xam ne mooy li jëkk ci melokaan yi kii defare tam melo woo woon ko ba kenn nattabloo ko jànge ci moom ñëwuk xel ba adduna du la mën a bët du la mën a jaar fen jànge ci moom ak takku jànge ci moom ak dogu jànge ci moom ak taalibe ku dëggu akuk njàmbaare jàngu ci moom yanu responsabilité nangu responsabilité li njëlbeenu li ñuy jëkk a tegtal ak ragal yàlla moom sëñ Moussa mooy wuutu gim jëkk a wuutu Sëriñ Tuubaa te ñëpp d'accordal ko loolu képp benn tegtal la ci ak ragal yàlla ndax Sëriñ Tuubaa bi muy woote jëlut ay ngànnaay ni force ngeen topp si ma dafa jàngale ba mujj yàgg mu ne képp koo xam ni njàngoom kese moo la fi indi woon dama seeti foo jàngi ku bëgg lii ma bëgg topp si ma ñenn ña dem
ñenn ña topp ko kon mag ñu ko toppoon du ñuy dof ay boroomi xel yu rafet lañ du ñuy jaahil ay boroomi xam-xam lañ ñu amoon dignité lañ ñu bëgg yàlla lañ jëmoon fan dañ ko xool ba mu doy leen ñu topp ginnaaw bu fi sëriñ bi jógee ñooñee ñoo xoolaat sëñ Moussa segg ko ba mu doy leen ñu topp kon loolu ab tegtal bu leer la ci ni la ñu xooloon ba gis ko ci sëriñ bi dañ ko gis ci moom moo tax ñu nangu ko topp moo tax daana wax ni man de sëriñ Touba ma jur waaye nag juba ma doy noonu la ko daan wax doomi sëriñ Touba la waaye juba ma doy la daan wax bokk na ci ragal yàlla am da daan moytoo soppiku di ko digle ba tey ndax discours bi mu njëkk a def ci bi ñuy teg xeeru jumaa ji da caa digle ni na ngeen di moytoo soppiku ginnaaw bi mu digle ak ragal yàlla ba noppi moytoo soppiku daal ndax kat nit ki lu mu gis ci boppam ci xéewal du soppiku mukk ndare bu dafa soppi na mu daan doxee bu soppee nag na mu daan doxee diggante ak boroomam yàlla soppi na mu daan doxee ak moom sëñ Modou Gera nga def ma daan wax ni ma man de sëñ Modou sama yar ma ne ko waaw mu ne ma adduna li ci biiram xam naa ci sama bopp ne su ma ko yoroon du ma soppi ko su ma amoon adduna li ci biiram it xam naa ci sama bopp ne du tax ma soppi ko sëñ Mbaye Jaxate ne ko yow Moustapha gërëmal ngir yàlla fàttewu la te fàtte woo ko yow it ndam lépp topp na la ba yàlla àttee ñu xëy fam firi jox la ba tey taxul nga soppiku aslëf kenn jëppiwu la taxul nga soppiku aslëf kenn jëppiwu la bokk na ci li ñuy jàng ci moom ci ak taalibeem muy ginnaaw bu fi sëriñ bi jógee li ko jëkk a ñor mooy liggéey bi fi sëriñ bi bataloon muy jumaa ji moo jëkka doon itam amatul itte ngir itte jooju première xutba bi mu njëkk def bi muy teg xeer wi da caa wax ni na ngeen xam ne ak murit du waxe kese rek waaye wax lay doon jëf ñëw dëggal ko te liggéey bii Serigne Touba moo ko digle woon te waxoon na ne bu ngeen ko defutit ñeneen dinañ ñoo def ko takku gi mu am akuk dogu mooy jafe-jafe yi jamono bi doon jànkoonteel jamono boobu bu amutoon ak takku amul ak dogu dara du jàll ndax dem nañ ba ni ko train bi war a andi bagage bi njaareem gi la war a mën a yem fa la mën a yem mu sacrifié wu dajale muridi ñu yanu ay xeer ba teg raay bi ba mu ñëw Tuuba ngir rek indi matériel ngir jumaa ji mën a dox mu nekk ci ba guerre 39-45 lépp taxaw ngir guerre bu metti loolu moo taxawal liggéey jumaa ji ba ni mu fi jógee bàyyi ko sororee jóg da daan xam ne ci àdduna it ni àdduna koo dajeel ci àdduna mu ne day wuti ab naflaay nee ko na dëpp ngir defee amut waaw ku ngeen dajeel mu ne ab naflaay la soxla ci àdduna nee leen ko na dëpp ndax amu fi loolu la jàppoon ci àdduna bi mu demee ba di fi jógee bi ko docteur bi xoolee dañu kii ñàkk a nelaw daanaka moo ko gën a jàpp mu ne seetlu na ne fukki at ak juróom-ñett yi mu wóotu Sëñ Tuubaa nelaw guddi daanaka def ko fi bëggoon ku am fulla da daan wax ni fulla yàlla du ci bindal kenn bàkkaar waaye ñàkk fulla yi yàlla du ci bindal kenn ab yor loolu Sëñ Muusaa daf ko wax bëggoon ku am fulla la kon loolu ay tomb la yoo xam ni day jëm ci wàllu royteef muy jëmmu ju suñu borom teg suñu kanam ñu am ay qualité yu war a jàng ci moom li ci des kon tomb ñaareel